lay féliciter man xawma la je vous connais pas mais xam naa ki la teg fi nga nekk xam naa ko xam naa vision am xam naa yéeneem ak fi mu jëmale Sénégal yàgg na je vous admire parce que yàgg naa la xool ci télé yi nga nekk nit ku posé mais xam naa ne ki la fi teg xam na lu muy def monsieur le ministre man li may wax ci turu pêcheurs yi nga xam ni ñu ñuy wax Cubalo ñi nga ne xam ne ñu ngi nekk entre Saint-Louis et Bakel parce que ñun ñooy la région du fleuve lañ ñu doon wooye ñu dëkk ci wetu dex gi ñun am nañu ay nappkat mais dafa mel ni napp googu dafa xaw suux walla demee ginnaaw monsieur le ministre ñun initié woon nañu benn journée de réflexion bi nga xam ne bii man ci comité de pilotage bi ko doon liggéey laa bokkoon ci suñu benn organisation bu ñu tuddee Union des jeunes agriculteurs de Koyli Wirni ñu xooloon que ni suñu nappkat yépp ils étaient en train de se transformer en agriculteurs mu jaaxaloon ñu toog xoolaat gis ni dafa am ay problèmes yu bëri yi nga xam ne yi am na ci napp bi macha allah nag li ngeen ñëw am na li ngeen ci commencé régler ñu leen di ñaanal yàlla nag parce que pêcheurs yi ci seen bopp ñoo ko wax ñu ne macha allah am nañu ay financement pour seen jigéen ñi am nañu financement ci DER am nañu subvention ci moteur yi mais dafa am lu bëri li nga xam ne li des na te ñu bëggan leen ko àggee bi ci jiitu muy service bi ci boppam service de la pêche bi nekk Podor ñëpp xam ni mu toll ministre yi toog sa wet mën nañ la ko wax service bi affecté woon nañ ko oto mais oto bi finalement mu daal di panne ñu indi ko fii Dakar depuis lors oto bi defaruñ ko delloosi wuñ ko beneen bi gis naa ko ci rapport bi mooy complexe frigorifique yu ñu doon wax Podor commune et aéré gis naa ko def nga ci rapport bi que dina pare ren ji pêcheurs yi nag dina naan nga defal leen ay ferme de production d'alevin parce que Podor dafa sore ñu mën a produire seen jiw googu ñuy jiwee seen jën yooyu ñuy yar ak fabrique d'aliments pour jën yi parce que loolu moo tax li jëm ci mbayum jën yi xaw a demee ginnaaw monsieur le ministre ñun tamit bëgg nañu ci gaal yi ñuy wax fii sànq ba tey mooy pirogue en fibre en verre de verre bëgg nañ ci parce que fu mu nekk ni tey maliens yi ñooy jógee Mali di ñëw Podor département Podor lay wax dañu ñëw foofu di napp ay jën di ko jaayaat suñu mool yi di ko jaayaat nit ñi loolu xam nga dafa xaw doy waar parce que ñoo ñu ëpp ay jumtuwaay ñu jàppale leen ñu am ay jumtuwaay sama collègue yi fi jaar yépp bokk région de Saint-Louis ñoom ñëpp wax nañ ci mais il faut ma ñëwaat ci ban tamit monsieur le ministre pêcheurs yi bind nañ la lettre d'audience parce que ñëwoon nañu ci journée bi nga xam ne bi sama collègue Mamadou Diaw wax na ko mais jotuñu fi am kaddu bëggoon la rencontrer léegi nag man maa la ñaan audience bi fii jàkkaarloog yow ñaan la ko pour ces pêcheurs là parce que pêche boobu dafa am problème yu bëri yi nga xam ne yi faut ñu mën a toog ak yow wax la ko monsieur le ministre à part ça c'est des félicitations ma wax tuuti ci pulaar parce que li may wax sànq yëpp je ne suis pas à l'aise minen rew awoɓe wonɓe hakkude Saint-Louis et Bakel awo ngo no jogii caɗeele haa ɓurti sabu ene wayno ɓuri nawreede tan ko awo maayo haango ngoo maayo welgo ngoo awo mum ƴeewaaka te pourtant hannde ko malinaaɓe ummoto Mali o woni woon def leneen lu dul napp tey jii dex gi presque ñoom mënatuñ ci napp ndax ñëpp xam nañu changement yi am changement climatique yi am dafa laal fépp tey ay Maliens ñooy ñoo ëpp jumtuwaay suñu pêcheurs yi nga xam ne ñoo nekk au niveau du département ñoom bu ñu ñëwee ñoom ñooy napp jën yu mag yi di ko jaay parce que ñële amuñu ay jumtuwaay
waaye dafa am leneen li nga xam ne li mu ngi ci initié nañ fi keroog journée de la pêche suñu mbokk yi jóge fu nekk ñëw Dakar ñun waa département de Podor ñëw nañu délégation Podor ñëw na maanaam bu ñu ñëwee fii dañuy jox presque ñi nga xam ne ñooy napp ci géej gi ñoo wax ba sonn ñu boole pêche continentale bi yëpp boole ko benn orateur te xam nga li di Kolda du ci Podor li xew Kolda xewul Podor li nekk Matam ak li nekk Kolda du benn donc suñu pêcheurs yi daal di ñibbi noonu ak seeni doléance mu xaw leen metti nag ñu àggee ministre bi bind ko lettre xamal que ni ñoom dañoo am dañ ko war a eggee parce que rafetlu nañu trop li président Macky Sall def ci pêche bi ministre bi dem aussi am na ay jéego yu bëri def na ko ak suñu département yi te xam nañu moom tamit dina continuer ci kooku fu mu tegoon tànkam moo tax ma wax que lancé ko appel mu recevoir suñu mbokk yi ñu wax que lan mooy suñuy problème mu pêcheurs yi nga xam ne yi ñooy évoluer ci dex gi. comment waaw surtout parce que ñun sax di ñu yuuxu nii ci géej gi ñun ñoo ëpp problème ñun ñu nekk ci dex gi parce que dañu dem ba finalement tous nos pêcheurs sont en train ñu ngi dem di nekkaat ay agriculture parce que dañu amatul pexe ñoom napp lañu xam mais amatuñu pexe ndax tey ji changement yi am dafa waroon fekk ñu am ay jumtuwaay te loolu amuñu ko ñoom ñëpp dañuy dem investir ci mbay mi alors que loolu gënalu leen ndax nappkat bu nekk li nga xam ne fekkee nga ko sa baay ak sa maam te nga xam ko loolu ngay gën a bëgg a liggéey mais tey jii dañuy lancer appel dëgg la am na lu ñu def DER financé na financé waat nañu jigéen ñi président Macky Sall am na lu mu joxoon jigéen ñi subventionné nañu ay moteur mais gaal yi amul tey jii li ñu tere napp surtout mooy que amuñu ay gaal donc gaal yi ñuy wax nii muy pirogue yi nga xam ni c'est en fibre de verre yooyu la ñu bëgg ñu dimbale ñu ci ay camion frigorifique pour dëkk bi mën a approvisionner foofu ci jën beneen bi ñun fu ñu nekk dañuy def aquaculture mais aquaculture boobu problème alevin yi mooy problème parce que dañoo sore bu ñu naree jëlee ay alevin ba Richard Toll yóbbu leen Fuuta dafay am yu stressé yoo nga xam ne dañuy dee ak leneen day yàq production bi ñu bëgg nag ñu defal ñu benn ferme bi nga xam ne bi ci biir Podor lay nekk Podor dafa rëy maanaam ñi nekk ba côté Bokki Jallu bi ak ñi nekk côté Njërb c'est près de Dagana ku nekk ci ñoom mën ci ñëw ci ferme bi am ci ay jiw yi nga xam ne yi infrastructure yu fa nekk ñoom ñoo ko defal seen bopp xam nga kuy taxaw di defal boppam moo neex a dimbale parce que boo ko yokkalee tuuti rek mu dem bu ñu leen yokkalee rek ñoom waa Joomandu dinañ dem ma ñaan nag ma lancé appel nag ministre bi na leen jàppale ndax ñu mën a demee kanam beneen bi maa ngi wax ci agence de santé communautaire ndax ñooñu ay nit yi nga xam ne vraiment ay volontaire lañu mais dañu war a xool ne vraiment coono gu ñuy sonn ñu dimbale leen recrutement bu amee nañ ci njëkk nañ leen parce que déjà ku nekk ci métier bi di ci sonn képp ki nga xam ne kii sa âge passé wul fu ñu la war a recruter dañ la war a recruter parce que dañ ci sonn ñu ngi ci métier bi loolu daal looy li nga xam ne lii li gën a réussir li nga xam ne lii laaj naa ko ministre de la santé def na ci ay réponse nag te ñu ngi xaar incha allah mu amal ñu ci waaw ko ministre de la santé no rewinde ɗo en dañi yewtidde makko e caɗele département Podor to banggue cellal caɗele ɗe ne keewi dépôt aɗa yiya poste uji e case uji ɗi ganduɗa ɗe ala matériel ha yimɓe ne jibina e leydi aɗa yiya caɗele kewɗe ina goodi ɗi gandanɗa hoorema surtout bloc opératoire mo Ndioum mbo Podor commune scanner pour Ndioum unité d'hémodialyse pour Ndioum e ko way noon min namnimomo hen noon ko heewi kono mi ɓeydi noon waytanade poste santé Diomandu e ASC e matron ɓe gandanɗa hoorema ko yerletiɓe liggotoɓe e santé ɓe gandanɗa hoorema tampere fof eɓe tampa hen te jobdi ala ɓe ñaaga so tawi recrutement ina waɗa yoɓe tinno eɓe ciftoro ɓe gandanɗa ɓe hoorema nen daari ina liggo e nder santé o te jobdi alana ɗumen hen haydara alana ɗumen hen mataw weeli jingande ko duuɗi toon saabu neɗɗo daariɗo ina no waɗi yerlitade mum ina liggo
so tawi wallama so tawi recrutement woodi ko yo ido ƴettede ɓen afa haade woɗɓe ne ƴette min ji effort uji mawɗi ɗo président Macky Sall waɗi e domaine santé min paɗi félicité ministre o e covid o no gerdi ɗum ni kanko président Macky Sall e ministre des finances kono amen ñaagui yoɓe ɓeydu juuɗe mabɓe to falde Podor